18 Safar, greatest Magal of Tuba. Hello, our map all around the universe. Welcome back to your own channel, Feel Fast English in Wolof. Few members are greatly pleased and honored to stand up again by your side before and during this week's suffer. Magal by fulfilling wonderful achievements. Come on, get ready to perceive our schedule for Magal. Feel channel announces its lovely programs that it's keen to spread and show before and during the grandest event of Magal. Few is going to shed light on the biography of the founder of the eminent Murid Brotherhood, Ahmad Bamba. May God be pleased with him forever. The servant of the elected messenger, blessing of God be upon him. Moreover, we will define the greatest master, and then we few team will indoctrinate you some teaching of the Saint, radiyallahu anhu. 18 Safar, greatest Magal of Tuba. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Yéen ñi safoo seen YouTube Fast English in Wolof ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen dal ci seen YouTube bi. kenn ku ne xam na ne jamono ji dañoo jublu ci événement bu am solo muy xew-xew bu rëy boo xam ne àdduna bi yëpp ñu koy xaar muy 18 safar muy tukkiti ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu mag boobee. loolu tax na ba ñun waa Fil Team dañ leen indil programme bu am solo ngir gunge leen ci événement boobee. bokk na ci programme yi indi dañ leen indi lenn ci taarixu ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul maanaam bi mu gënee àdduna ba dim fi jógee radiyallahu taala anhu. waaye nag mbokk yi yemul foofu dañ leen indil taarixu jumaa maanaam kañ lañu sos jumaa ji ak ci yan loxo la jaar ba jumaa ji mel ni mu mel tey lii. waaye nag mbokk yi mbir mi yemul foofu ñu waa Fil Team ñu ngi leen indil lenn ci jàngaleem ku tedd ki ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu. yàlla nañ ko yàlla fayal. kon nag yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fast English in Wolof. The unique date, the lonely event, the one destination. 18 Safar, greatest Magal of Tuba. 18 Safar, greatest Magal of Tuba.